point rek ndax wax dëgg jotaay bi yàgg na ci kilifa ñoo ngi koy jégalu xam nga fi jamono toll ak murit gi mel ni sax du ñàkk nga dégg ay wax fan yi yoo xamante ne xew na ci waxtaankat boo xam ne ndeysaan du waxtaane lenn dul sëñ Touba waaye mu mel ni waxtaanam woowu ñu bëri tiit nañ ci ndax nag bu nu demee ba bay kennal sëñ Touba ciy wax am ñenn ñu yëg seen bopp ca wax ja moom loolu te bokk ci yoon wi loolu ak tiitaange mën na am mu mel ni du ñàkk nga for ci dara waaye ku jàngat ci sëñ Massamba xanaa foofu moom di nga sori foofu ndax moom doo ñëw mu wax la ci boppam lenn lu sëñ Touba lay tàmbale ci lay yem kon mu mel ni fi ñu bëgg rek nga jëmal ñu fa baaxee ñenn ñi nga xam ne dañuy mbubboo doomi soxna lañ ak doomi daraja sàngam lañ am te jàpp ni li ñu am seen maam donga leen ko liggéeyal bàyyi sëñ bi fee ndax daay mel ni kat wax ji fi ni ñu ko déggee lu mel noonu la waaw loolu moom day bokk si yi nga xam ne damay sawar loolu nga laaj ma ko ndax loolu képp doy na si ko waxtaan ndax li ñu fi wax lépp amul sens waaw li ñu fi wax lépp amul sens ndax ku xam sëñ Thierno Kane bu dee fañ tàmbalee ak fi ñu tudd si maam yi ak ku maam ku mën doon xam ne sëñ Tuubaa lay ñibbi kon li ñu fi wax lépp amul sens gànna moomu mu sa toog ma toog dégg ko xanaa nag amaana koñ bi nga xamante ni maanaam at bu jot bu ñu def seen cant gi bu si ñëwee moom bu nekkee si rajo yi dana di dégtal ay kàddu siyaar yu rafet jëme ko sama jëmm ji ma di ko dégg man tamit ma sopp ko doon ngir ni mu doon pànku Serigne Touba ci waxin ci la ma gis ak a dégg keroog bi nga xamante ni coow am na yàlla dogal ma bëgg ci lool ndax fa mu waxee man xam naa ko fa mu waxee man xam naa ko te dégg naa ko waxtaan naa seeg ku ñu wax suñu moor si moom surtout suñu maali si basil la tegaat ko si yoon gindi ko na ko yu ñàkk fu lay ba la si kenn dugal suñu bi fi nekk bañ doxalee du di Seydina Omar ma leen ndax man du ma ànd ak kuréel jàmm yàlla moom sama taalibe bi la ñoom ñëpp yàlla dogal na man du ma ànd ak kuréel jàmm yàlla loolu suñu tubaab ko na too ku ma àndal ku mën a doon moom damaa jëlale maanaam alxuraan jeex xasida yi waaye nag dana am waxtu yoo xamante ne nii loo biddanti dana la fekk nga jóg di doxal sa tur yàlla yaa xam mooy ismu saat yaa xam mooy salat ala nabi yaa xam mooy ab lim si jërëjëf boom taw waaye da nga ko doxal yàlla dogal ma wax Omar ma ne ko gànna day lii ma déggaan ñun da ko tuub naqar na ma lool yàlla rek laa ko seet ak Sëñ Tuubaa moom Omar ma ne mi ngi ne toog bëgg naa ki biir jël ko Omar mi ngi ne toog Omar daana ma fajar gi damaa gént lu mel li nga xam ne damaa jaaxal damaa gént gàn na ñëw ba ci wetam moom mu jël loxam bi di ko bopp gànna bi naa ne ko ana looy ragal tax na yaa ne ci dëgg te lu jiitu loolu waxoon naa ji mii ne ko seetaane jóg na ngir yàq pas-pas murid yi waaye xëy na ana li mu doon jàmbaar foofu la mën a yem waaye li ma bëgg ñu xam ne li gànna wax loolu wax la joxoon ne moom yàgg naa wëndeelu si yoonu murid wax ju yàgg wëndeelu si yoonu murid la sëñ bi Cheikh Issa Diène bi mu ñëw sëñ bi ñëpp xam nañ da fekk sëñ Tuubaa dem géej waaye bëgg sëñ Tuubaa ba waxtu ma doon bara fu mu dem sëñ Tuubaa lay waxtaane ku mu fekk waxtaane sëñ Tuubaa mu di la diglu moo dem ba sëñ Tuubaa mu wax si la ma yof ne Issa de xamul lu mu nekke woon waaye raw na ñëpp ndax daa mujj lu ma laal mu bul fàtte instant ak waa këram dëgg loolu dëgg sëñ Fallou dañ nag réer sëñ Fallou moo taxaw fii daan na cey suñu waay ñun képp xam nañ ñu ko taraw lis na ko katiw bind si ay bayit ne bëgg sëñ Tuubaa bay tuuti rongoñ farata la dëgg loolu dëgg sëñ Abdoulaye Mbacké kooku doomi sëñ Tuubaa xanaa du moromu kenn moo ne wóolu ak gëm ak bëgg ak ragal ak yaakaar da su ko def kenn ku du sëriñ Tuubaa maanaam sëñ Moussa Ka li mu wax moo gën a rëy li gànna wax bu du woon ak dem géej gi wala def nasaraan daal di waat ne kon ba wata billaahi xam bu fekkoonte ne am naa fekk nga bu weddi sax bu ne barke boom tam mën nga wax ne day bokkaale kon bu dee am naa fekk nga bu weddi waaye dafa waat ba wata leen indi billaahi wallahi wa taala kon ñëpp dem niiraani ñëpp nag bàyyiwul kenn sëñ bi ñëpp bàyyiwul kenn kullu kon ñëpp a dem niiraani nga xam ne kon ñi fi jaaroon ñëpp ak ñi fi nekk ak ñëwgul ñëpp ay dem niiraani waaye Sëriñ Tuubaa li mu wax dafa leer ilaa yaxaada la maanaam yekku ni wala yekku ni abadan li mu ko ni te muy lu dëgg léegi nga bëgg na yow sëñ bi nga yaakaar nekk si yoonu sëriñ bi di tuumaal sa maam man loolu laa gis waaye mag ñi day wax mag ñi kenn ku ne xam na ni wallaahi seen digg borom Tuubaa mos ñoo bëgg ko ci dox kenn ku ne yegg na war naa dégg sëñ Aliou maanaam ak sëñ Aliou Diouf ca lambaay ba nasaraan bi def bu duggee tàqal paaka ba deret génn bëgg ñu weddi lu ñu wax lànk nañ tekk sa ndama dang fool la tey moo gën a yomb ñu weddi sëñ Tuubaa kon ñooñu am nañ fu ñu tegoon borom Tuubaa ngir xam nañ ni maanaam kii leeru yàlla moo ne ci moom leeru alxuraan moo ne ci moom leeru hadiis moo ne ci moom
leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kamaal ga moom la dajal doon jëmm ji ñu di ko warmal di ko wakar di ko sukkal di ko raamal ponkal yooyu nag ku ñu sukkal ak raamal ñii ñu xam ne xam nañ démb xam tey gone goo xamante ne xamul tus xamul dara bu fekkee am lam loo xam ne mi ngi koy sikki sàkka si borom taa jàppal ne maanaam dafa réer te ku réer ku ne ëllëg sa waraalee gindi loolu yëpp nag ak réer la Serigne Saliou nee na du ma dem bàyyi leen sañu ma ko du set ma ko waaw su ngeen ma jiitoo daan leen su ma leen jiitoo nekk leen bu ñu réeroo ma dëpp dajeg yéen soo demee gis ma taxaw den séentu soo ñëwee fekkee de ma topp seen ginnaaw waaye doon tàqale ko mu ko daan ne yéen ñëpp laay jiital ba Serigne Touba waaye yéen ñëpp day xool baatu kiy wax moo ne Serigne Saliou moom ba tey jii nii saa bu leen amee benn liggéey xel kom yaa xam muy mbàcc yaa xam muy ruuj yaa xam muy lu mu mën a doon mboola ma fay daje dajuñ tooli kenn dajuñ tooli kenn kon marta ba sëñ Bamba ba ma nga xamante moom la làmboo yore ko ak jëf ji mu jëfal sëñ Touba daaw lekk mbayam loolu lu mu am jox ko sëñ Touba loolu moo ko may na am sëñ Cheikh Saliou mii tamit milaaram yi ñuy wax loolu moo ko may na am lu mu am jox bàyyam keneen noonu mbir mi boo liggéey rek am si tënku daal nan xam nañ gindikuwaat ñoom ñëpp te xam ne kurul Serigne Touba te nanguloo Serigne Touba alali seytaane nga Serigne Touba nag dëgg buñ ko waxawal sax nit ñi dañ koy gën a réere ndax moom jàngale na ko si xas dëgg raxe ya ba leen waxtaane foo xam ne xamuñu moo day tax nit ñi weddi te ku weddi yàqu ku jàpp ne sëñ bi daa seexal maami kenn mbaa daa defar jenn doom jum jur ngeen nga jàpp ne yaa moom nit ñi kon jëru nga sëñ bi ak ragal yàlla sëñ bi